day taxawaalu rek loolu moo tax may jël sa appel da nga foog ne xaw ma lu ma ne lu nga nekkee fii ah li ngay def yëpp mi ngi sama bopp bi. bu ma nekkee Italie da nga doon def yëpp di lambari de gauche à droite. ay baar loolu yëpp xam naa ko. lan la. da nga xam ne da ngay taxawaalu. ba lan moo xew comprendre ma. non essayer de comprendre nag essayer de comprendre il faut nga essayer comprendre. baara amoo looy rus di mbaraan ah góor nga dem fréquenté ko parce que man maa ngi Europe lu nekk ma la koy defal te li may wax ne dama ci am ay preuve yu leer. preuve yan preuve. Amsatou jox na ma ay preuve yu leer nañ. Amsatou en parlant de Amsatou baara lan nga sëkk ak Amsatou temps yi gis naa ko mu lay dugal statut matin midi soir lan nga sëkk ak Amsatou. li ma sekk ak Amsatou sa yoon newu ci. lan mooy sama yoon nekku si. Amsatou dafa toog ma gis ko bëgg ko. Amsatou man. Amsatou sa xarit. je rêve ou bien. baara ban Amsatou. tu rêves pas Amsatou sa xarit nga def ko sa bopp incha allah le 5 damay tax Amsatou. loolu du dëgg baara nee ma loolu du dëgg Amsatou sama meilleur ami dangaa juum. sa lamiñ bu rëy bi laa bëgg nga wàcce ko. man sama décision jël naa ko ba pare. baara Amsatou man. kon sa caprice yi tàmm naa ko ceew. baara di baara dama jaaxal sama dafa bëgg a wër baara. non di jël. baara. bébé s'il te plaît damaa jël sama décision ferme incha allah bu neexee yàlla le 5. baara Aïcha lan la. yaay na la expliqué. lan la. yaay bu ma nekkee Italie kii ma bëgg ko lu nekk ma koy defaral ñàkkul dara yaay booy di koy yónnee xaalis ah muy nekk ci dëkk bi di taxawaal di lambar yi di dugg de gauche à droite yaay booy ma gis xaritam Amsatou. baara yow ma tey war nekk fu mu war a nekk ma gis ko bëgg ko pour taxu ko yaay mu doon sama soxna. koy Amsatou. Amsatou xaritam Amsatou waaw du dugg ci kër gi. yow baara yaa bon yaa yéen baara yaa sew yaa xam lu bon. Amsatou ngay jëndee Aïcha mi yow yaa bon yow yaa yéen defal nii. baara dafa bëgg a war moom bu la waree man duma la war jugal moom ak kam bëgg man ak ki ma bëgg yow laa bëgg te yow lay tax jugal baara dafa bëgg a war Aïcha ak fi mu jaar moom waa noppi mère Pam naam. maa ngi fi. sant yàlla jàmm rek alhamdulilah. jaaxle moo tax ma woo la. jaaxle mel ni. waaw boo xoolee sama kanam gi xam ne sax nekkuma. ah tey kay moom sa kanam gi moom neexul. ok sa doom nag moo tax ma woo la. sama doom. waaw Baara. sama Baara man. waaw mbaar jàmm. Baara Aïcha moo ko présenté ab xaritam bu ñuy wax Amsatou. waaw. Baara di doxaananteeg moom ba ne da koy takk. Baara. Baara di fii. Baara lan moo ko dal. nee nañ ma nag sa koñ la xale bu jigéen bi dëkk ma ne comme que sa koñ la xale bu jigéen bi dëkk yow di nga ko war a xam. boo gisee dafa xaw a njool nii te ñuul Amsatou la tudd. Amsatou déedéet xanaa du Amsatou mi ma xam de kër googu ma dendal. xaw ma ko. ah Baara lan moo ko dal dafa dof walla lan moo ko dal. bon kër googu la dugg kër goo nga xam ne taluñu lekk taluñu naan xeex lay set xëppante ay asib. barki démb boo ñaay la yaayam génn ci pénison bii am na fa weer peccoor gom la sotti kii nu mu tuddati gom ci kooku la bëgg a dugg. man de xoolal mère Pam loolu yëpp mettiwu ma li ma gën a metti ci àddina mooy Aïcha ak li may defal lépp mbaax gi mu mbaax te lim ci xamul magi Aïcha moo gën a baax Aïcha rek nga xam de Aïcha rek nag nga xam te moom nga gis mag ji moo defal Baara mi invitation mu fekk ko fa mu nekk ba tax Baara di yéeg di wàcc loolu bu ko magam ji déggee man lan laay wax. du ma am gàcc. ah bon loolu moom dañ ciy jóg xale bi nga xam ne amul lu man sama bopp laa xam bu ma dajee moom amul lu ma dul defal ah ngay seetaan loolu ba mu dugg ci kër gu bon gee man de duma ko seetaan jóg jot na de. takk sa mbubb ak sama mbubb ñu xool nan la ñuy def ndax loolu lu bon duma ko xaar mukk ci àddina. ma ne la buñ jullee léegi ñu dem yaa ko yàggal buñ eggee ci abu si mii dina def li muy def. moo ko fi xaar. ah baax na daal man de boo ko xaaree duma ko xaar. léegi jàmm on la présente sama copain nga may suuf yow l'imbécile gis nga alalu ku sàgg bu farloo koy mujjee
bokkuñu nday te bokkuñu baay may wax nga naa ma sama copain waaw sa copain moo ñëw def boo def jantal ma tey ko fii samay loxo gis nga xarit dëmm la te man ma sa xarit yaa ngi may dégg dégage puusal fii Aïcha naam. grand sœur na ngay génn. damay dem banque te ñëw ani Cisco indiwul sa moto. non non mais dama la soxla woon de depuis dem ba léegi daa am lu ma la bëggoon a wax. Aïcha dama yàkkamti te man ak yow ñoo bokk kër gi wuy ma dimbali ma rek su ma demee fi ñëw après ñu wax jàpp ci rek. soxla naa de. ñan moo xew moo soxla xaalis sa kanam mi dafa triste. grand sœur xanaa am sa ma présenté ko Baara ñu tourné di génn bam na da koy takkale 5. déggu ma li nga wax de répète. naa am satu. am satu benn bii ñëw fii am satu sama rakk kan moo la wax loolu. grand sœur xanaa Baara. Baara ban. moo ko wax ci gémmiñam ma dégg mu toroxal ma dàkk ma ci biti ne ma génnoon. Baara man Baara mu dàkk sama petite sœur mu futti la door Aïcha wax ma leneen lu ma mën a dégg lu bokkul ak loolu. Baara moom moo avoué ne dafay takk Amsatu la 5 Baara man Baara sama Baara. ok problème boobu du sa problème sama problème la man Baara day jaay bandi ak obalin càccoo man la fi fekk Amsatu nag bu dee kabasa la man maay ki koy régler man sa grande sœur parce que da ngeen di ànd mais de la souplesse yàgg na dinaa régler Amsatu ba fu mu gisatee man sama ngelawu famille dina ko romb. Baara. papier yi ma la mujjee lijjanti loolu. waaw Baara waaw je me rappelle de lui. moom laa bëgg nga bloquer ma ko 6 mois mu génn Sénégal. yaa ngi mu dellu Italie 6 mois ferme d'accord. attends na fi lu xew. non yow comprendre de. yow xam nga Baara lan la def mas doo xam nga lu ma daj ci Baara yow en tant que ngaye mu fekkee nga lépp teg nga sa bët lépp. xam nga am sax damay ànd ak Aïcha. am sa may téye waaw. Aïcha moom présenté Baara am sax Baara am lu muy def yéeg yaay daal ci suuf di doxaan am sax wala 5 ans. ban Baara. Baara mooy takk am sa gel bu sadik boobu noonu. waaw. Baara sama xarit. Baara ak li nga ko defal. Baara su duggee Italie yow yaa tax li nga daj ci ay papier yoom Baara nga ne Baara day foo wala yéen lay yëngal wala nu mu fa demee noonu. il faut day foo naas da nga neex. li gën a doy waar. li nga daj yow ci ay papier sa li nga fay mosoo ko fay sax ci ay documents. parce que ay kayitam ak donc moom extrême légal woon anyway quant à Baara dossier boobu lijjantil ma ko ma lijjanti leneen ku ci nekk dina am fu ma la classé. loolu moom je valide quoi. oui d'accord mais na fi nangu naa nga def lu la neex mais ay yàq papier Baara loolu mu ci dugg xoolal ci yaayam parce que rafet na ba heure bii bu ko ñaawal. Maas man aw ma jëkkër aw ma doom
Aïssa mooy sama jëkkër mooy sama doom moom laa am du ma nangu kenn di ko teg naqaru xol Baara amul lu muy def lu dul muy dàkk Aïssa seen kër di ko dàkk war na fa dem mu koy dàkk Baara man loolu may fayee ok. en tout cas daal man moom boo woon validé ma yàq ko parce que dootu voyage 6 mois sax du tukki. na fi man fii lépp fi la ma fekk fi nga jaar ak Baara dara ëpp ma ci mais xalaatal bu baax balaa ngaa yàq ay kayitam di yàq àdduna xoolaatal bu baax li ngay def. Maas bugguma def lu baax ba pare di ko yàq parce que waruma mais Baara Maas imagine nga Baara bi ma bokkaloon école lan laa daj ci Baara t'imagines bon Cisco bàyyi noonu ma xaar d'accord. bàyyi noonu dina am solution mais dangay lijjanti problème mu Maas wala man ma lijjanti